wa sallallahu taala wa sallama ala nabiyina muhammadin wa alihi ajmain. sëriñ imaam waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi lay nuyu di jaara ci yow di nuyu mbokk yi fi teew yépp di dégg sama kàddu di nuyu ak di siyaar bu baax sëriñ Maam Bara moom nga wax ak njabootu Cheikh Ahmadou Fadiama gépp noonu ko waxee ay at a ngi nii may ànd ak ñoom seen bisu fàttaliku bii ñu leen di siyaare ñoom ñëpp di ko teg ci loxoy njaboot gi nga xam ne ñooy saytu liggéey bi di leen siyaare di leen ndokkeel ci bis bi ñaan sunu borom mboolem yëngu yiñ ci yëngu yàlla na ko yàlla nangu te barkeel ko. di nuyu ak di siyaare it njabootuk sëriñ Massamba Kanni gi nga xam ne ñoom lañu dara jaale bis bi te mu mel ne njabootuk si Ahmadou Fadiama at mu nekk dañ tànn ci bokk yeeg wëllëre yi kon loolu jokk ak mbokk ak dundal ko ci biir ndax bari na luñ bokk ñoom xëy na xam guñ ko xam moo tax ñu def ko waaye di nuyu njabootuk sëriñ Dame Abdourahmane Lo gii ma fekk fii nga xam ne mënoon na ma bokk ci seen délégation bi di siyaare ñëpp. tomb bi nga wax nag sëriñ imam wax nga dëgg ñëw na ci waxtoom ndax mën nañoo wax ne bokk na ci li gën a fés fi mu ne ci dundu nit ñi mooy jumtuwaayu xarala yi ñu jokkoo léegi jataay boo dem moo fi gën a fés moom la nit ñi jëfandikoo ci lépp waaye nag paaka ñaari boor la mën nañ ko waxee noonu bari na njariñ lool waaye bari na lool su boobaa nag ab julit moom dañ ko waxoon ne ko alxikmatu dallatul mu'min lu am njariñ lu ne alalama fu mu ko romb mun a jàpp ne moo ko réer la woon waaye alal ji nag bu amee lu ci laxasu lu jagut kon ñaari liggéey war na ko nu muy jariñoo li ci jag ak nu muy moytoo li ci jagul kon topp bu am solo la boo xam ne li ñuy wax ne mimma amat bihi albalwa la ndax fi mu ne nii kenn mucc ci du mag du ndaw du sëriñ du dong du góor du jigéen maanaam virus la boo xam ne ñëpp la dugg tey nit koo xam ne dafa fàtte fenn téléphone am rek da nga yëg ne daanaka day jàpp ne dara mënta jag ndax téléphone bi fàtte ndax lënkaloo guñ xas lënkaloo ba mel ne mënatuñoo tàggoo kon lu jaxasoo ak dundu nit ñi la kon mat naa waxtaane te bu ñu waxee réseaux sociaux yi nag mooy mboolem jumtuwaay yi jëfandikoo rek ngir di jokkoo ak nit ñi te mën nañu wax ne internet di seen ndër lay li gën a dëgër lu ñuy jaare ngir mën a amal loolu ay application yu ci nekk nit ñi di ca jaare di jokkoo yu bari la te wuute waaye yëpp benn liggéey bi ñoo ko bokk am na njariñ ndax dafa dugg ci biir lii suñu borom santaane woon ne huwa anshaakum min al ardi wastamarakum fiha ci meññeeti dundal suuf la ndax xam-xam bu yàlla def la ñu gëstu ko ba génne ko di ko jariñoo kon bokk na ci liñ santoon nit na dox ci kaw suuf na dugg ci biir suuf li fi nekk ci ay njariñ mu génne ko jariñu ci jariñe ci kon am na ci nit ñi ñu fexe ba jariñoo loolu ba génne ko kon am na njariñ ndax ci li yàlla may nit la wa saxar lakum ma fi samawati wa ma fi l ardi jami'an min ba tey day tekki ne lépp lu nit mën a jariñoo ci kaw suuf am na ci ndigal te it lépp nag yàlla doomu aadama du xalq day tarkib maanaam jumtuwaay xarala yi nuru na ne dañ naan diw sàngam ñoom ñoo ko créé ñoo ko fent waaye créé wuñ dara bagage yàlla lañ jël tarkib ko toggale ko ba am ko ci kon day mel ne alal la joo xam ne nit a ko moom ku mën a jaar ci moom nag am nga sharafi ci sa loxo la feeñee waaye ñëpp ko bokk ko ku ñëpp bokk yi tax na tey dugg na ci kër yëpp àgg na ci loxo yëpp waaye nag ni mu ci àggee
mbir mu ne bokk na ci li nga xam ne jullit ñi défaut la ci ñoom yooyu ñoo ko waroon a jiite. internet bu ko jullit defaroon li ci nekk ci ay lor du ci nekk, ndax su boobaa aw yu rekk ci nekk danañ ko fanqal bépp lor. waaye bi ko ñeneen defaree nag njariñ yaa ngi ci naam, waaye ñoom yañ bagage yañ yorale dañ ko cee dugalaale mu yoo xam ne ñoom fu jëm yóbbaale ko fa, ba tax tey dana jafe nit ki jariñu ci te loruwu ci. kon tomb bu am solo la boo xam ne mat naa waxtaane saa su ne, rawatina ndaw ñi nga xam ne umpuli ko tax na daanaka ñu sànq ci seen dund. njariñ yi nag bari na moom wax dëgg yàlla bari na njariñ lool, ndax ci bunt bi ñu ko defaree muy tawaasul dara wecciwu ko ci nag. te tawaasul daa bokk ci li tax yàlla bind nit ñi. inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu. taaruf ci tawaasul lay amee. kon jokkoo lu yàlla bëgg nit ñi di ko def la, ba tax ñu wax ne doomu aadama moom kenn mënul dara, mënta dund moom kenn, ndax madaniyun bi tabahi yàlla da ko ak mooñaale ak jaxasoo ñeneen ñi. su boobaa nag lépp lu koy dimbale ci mën a jaxasoo lu am njariñ la. kon am na njariñ ndax dañuy dimbale ci ñu mën a jokkoo. nga xam ne tey mën nañoo wax ne li ñuy tuddee zaman ak makaan amatu solo ci dundu nit ñi. barab boo mën a nekk ci àdduna ak jamono joo mën a nekk tey mën ngaa jaxasoo ak jokkoo ak ñeneen ñi, ngeen di weccooy xalaat. jotaay bi ñu toog ay nit mën nañoo ne suñ feeg nangami junni kilomètre jàkkaarloog ñun di dégg li ñuy wax, mën a tafaawal ak ñun. kon mel na ne ci buntu jokkoo jumtuwaay yooyu am na njariñ lool ci ubbi bunt bi, jegeel li sori woon, yombal li jafe woon, waaye yombalit li seeroon. loo xam ne dañ ci daan ñàkk alal ju bari ci diir bu gàtt nga def ko. ay jamono nit ñi bu masaan am xew ngir yëgale ko dañuy takk ay fas wala ñu bind ay bataaxel mu dox ay weer wala ay at wala ay bis door àgg. loo soxla lu ne ngir mu àgg ca mënoo fexe mu àgg ci sa bokk yëpp, waaye ña la gën a jege rek ngay def yitte. te su boobaa déplace ba ngay déplacé ak la nga koy ñàkk ci alal ak waxtu mën naa am la ngay yëgli sax jëru. léegi nag ci benn naqara ci ngay bind ab leetar jox ko lu ëpp junniy nit ci benn seconde, ñëpp jot ci tontu la, te it fañ nekk ci sore moom mëni su ko wax. kon loolu ci buntub jokkoo moom nim yombalee jokkoo jéggi na dayoo. kon loolu it jullit bi war na ca profité xam ne yàlla da koo santoon muy jokk li mu war a jokk. walladina yasiluuna maa amara allahu bihi an yusal, li yàlla digle ñu di ko jokk. jumtuwaay yooyu ndimbal la lool ci man ko defuñu ko. ba fi ne tey bari na ay mbokk yoo xam ne ak moo xam bokk deret wala bokk pas-pas wala bokk liggéey yoo xam ne léegi am nañ ay groupe WhatsApp wala lu ko nuru loo xam ne fi ne léegi ña ngi koy jokkoo, ña umpuloo ñëpp ña ngi xamante, ña ngi koy dundal mbokk yi ci anam gu jéggi day goo xam ne bu doon ca suñ jamonoy maam dañuy jàpp ne ak gént la, kooko nett lay jàpp na ngay léeb. te léegi ñu mën cee rek suñu bët. kon ci buntu boobu mën nañoo wax ne jumtuwaay jokkoo yi am na njëriñ lool, mën naa jokkale nit ñi, dundal seen mbokk, te coono duñ ci am, duñ ci sànq ab temps, du kenn déplacé. léegi waxtaan yi nga xam ne mbooloo lay doon tey mën ngaa ubbi benn mbooloom nit ñoo xam ne bokkuñ dëkk yu nekk ñu bokk di waxtaan. mel ne niñ toogee nii, kii nga France, kii nga Amérique, kii nga Sénégal, kii nga Ouagadougou, waaye ñu bokk di waxtaan di sottante xalaat yi mel ni bi ba ci wàllu googu. bu dee ci jàng nag moom mën naa wax ne sawra ilmiya la indi ci jàng ak xam-xam. li réseaux sociaux yi indil nit ñi maanaam xéewal la goo xam ne amuñ njëgam. xéewal yàlla yëpp mosuñu am njëgam, waaye géemoo ci raw. tey nga mën a toog yaa ngi dégg jàngoro ji xew ci Europe ak dëkk yu bari ba tax ñu tëj école yi, waaye ànd ak tëj ne école yi nit ñaa ngi jàng ndax réseaux sociaux yi ci la ñu jokkoo. jàngale ko bi day toog këram dugg ci machine am di jàngale, dong bu nekk sa néeg di jël li muy jàng, soo bëggee laaj ñu tontu. nga xam ne am na tey ay université yoo xam ne ci loolu lay dox. na nga daan def di wuti ab
koo xam ne day nekk ab professeur jële ko réew ak réew ngir mu lay jàngaleel nga di ko fay. léegi benn professeur day boole ñett wala ñeenti université fu ne mu di fa jàngale te du génn këram kon lu am njariñ la loo xam ne war nañ koo mën a jariñoo ci wàllu boobu. ñu gis it ne lépp lu waay soxlaate ci xam-xam mag ngi dañ daan dox dëkk ak dëkk réew ak réew ndax lan téere buñ bëgg xamuñ fu mu am ñu dem ngir sotti ko daf fa ay weer ba am ci benn nusxa dellusiwaat ñibbi si ngir benn téere loolu daan am. xam nañ ci histoire Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu téereem boobee ko naar bu bindaloon muy Fathul Aqfal mu gàddu woon ci borom ñetti dërëm wër Kajoor ak Bawol ba mu jeex tàkk di lijjanti lu mu jox naar bi te mënta sotti te Fathul Aqfal moom tey boo duggee ci internet bi cliquer benn yoon bind turam mu génneel la ci nu sax yoo soxla nga mën koo def jël di jariñoo na nga ko bëggee. ak mbooleem maraajax yi ñu soxla ci wàllu xam-xam yëpp laa wax jot ci léegi yomb na. bu njëkk nit daan am baat ci arab mu të ko mag ñi di ko firee noonu ndax umpule ko léegi mbooleem maajim yi tekki baat yi mi ngi ci biir internet bi te ku ne mën na ca jot. kon xam-xam moom mën nañu jàpp ne ci wàllu googu réseaux sociaux yi mën nañu liggéeyal xam-xam liggéey na ci xam-xam loo xam ne xewal aggu fa. bi ci des it bépp téere bu nit bëgg a jàng am na ku ko jàngale ci làkk dugal ko ci biir téere yëpp daanaka mën nañu wax ne bu ci nekk tëral nañ ko. bu dee fii ci noonu tey mën nañu wax ne téere yi ñu baaxoo jàng ci xam-xam yëpp sëñ Abdourahman dal moo tax xafisahullahu tekki na ko te mi ngi ci biir internet bi ku bëgg a jàng mën na ci jàng. xam nañ ay nit yoo xam ne bi ñuy génn Sénégal ci xam-xam mën nañoo wax ne daluñ baasir dem nañ ba jàng Muxtasar Xalil ba toog di jàngale ko waare te ci jumtuwaay yooyu lañ amee loolu. kon lu bari njariñ la loo xam ne ñi ko xam jox ko xiimaam moom ñi ngi koy jariñoo di ci jariñoo. kon xam-xam yëpp ci làkk yëpp laa bëgg a wax nga xam ne tey am na ñu jàngale diine ci français di ko jàngale ci làkk ci des yëpp comme niñ ko jàngale ci wolof ak di ko jàngale sax ci arab it nag ay fànni xam-xam yu jafe woon yoo xam ne ay benn nit ngay xam ñu ko xam léegi ci biir réseaux sociaux yi mën nga ci am ñu la koy jàngal dañ la koy may waxtu wu ne ngay mën a jël leçon te marajan yooyu ci soxla boo gëstoo ci biir ñu mën ko amit te doo ci fay dara. kon loolu ci wàllu xam-xam moom mën nañoo wax ne xéewal la goo xam ne mëni su koo taqwim wax dëgg yàlla te yomb a jot ndax bi ci des it daanañu xam nañ ne xam-xam bari na ci téere yoo xam ne diisaay bi ak réyaay bi wutu ko yombul boo ko amee foo ko teg yombul. da nga daan defar bibliothèque bu rëy góorgóorlu ba ñoŋal ko daf ca téere yu cher yoo xam ne lu bari nga ci ñàkk ci alal waaye yàgg jinax yi yéen ay njëkkante bibliothèque bi benn nga teel a xëy wut say fagotéef di xeex ak ñoom mbaa ñu jekk la yàqal la say téere. gis ngeen sëriñ Abdou Lahad Mbacké radiyallahu anhu bi mu liggéeyee maktaba Cheikh al Khadim alhaj moom ne sa waay jur la yebaloon Égypte ay weer motul atit la fa def di wut ay téere dem Maroc dem ci réew wu ne dajale téere andi ko mbooleem téere yi nekk ci maktaba boobu tey mën nga ko am ci sa machine bi téye nga xam ne fi mu ne aajooy téere moom yàlla faj na ko te jaare ko ci yooyu. kon loolu am na njariñ nga xam ne tey yow li nga doon soxla maktaba boo xam ne barab boo ko def sax boo amoon téere yi amu barab boo ko denc boo ko soxla woon jàll ko fenn àgg ca téere ba nga soxla li muy jël ci waxtu ak ci coono yi kenn mënu ko taqdir léegi nag li nga soxla directement ci ngay jëm diir bu gàtt nga jot la nga bëgg loolu am njariñ ci wàllu xam-xam moom mën na jàpp ne réseaux sociaux yi moom bu ko dongay daara yi xamoon jox ko ak xam léegi tey maanaam ñàkk jóge fi maanaam ak réer jóge fi léegi tey réer jóge fi ndax yomb na te jàppandi ci wàllu ci des yëpp nag wàllu wér-gu-yaram it tey xam nañ ne nit daana wéradi tey nit day wax nangama ma jot
dugal ko ci benn groupe WhatsApp benn docteur xam ko daal koy bindal ordonnance yónnee ko mu dem jël ko faju fi ne nii manis naa faju te doo dem ci docteur te ci jumtuwaay yi ngay jaar. kon bari na ay njariñ yoo xam ne ci wàllu sécurité tey bari na quartier yoo xam ne fi mu ne nii quartier bi dañuy joxante ay numéro ne comme ku leen garde néew fi waaye ku dégg lu yëngu rek wooteel wool ñëpp da ngay jékki-jékki nit ñi génnandoo. man xam naa ci ñoo xam ne jàpp nañ fi nit ko wax loolu lañ ko jàpp daa jékki-jékki rek quartier bi génn fekk ko fi mu ne ndax kenn ko yëg daal di woote ci suuf ñëpp daal di génnandoo fekk ko nga xam ne kon mën nañ cee sàmm sécurité ci anam gën a rafet. ci wàllu koom-koom it commerçant yu bari déplacé dem fenn fii ngay toog yor sa internet commande sa marchandise fay xaalis marchandise bi ñëw ba sa buntu kër wala sa buntu magasin wàcceel la ko te doo déplacé fi nga jóge te mën naa am Chine la jóge wala fu ni mel. kon loolu mën nañoo wax ne ci buntu yi ñuy yëngu yëpp réseaux sociaux yi am na ci njariñ yu baree bari yoo xam ne ku ko jariñoo da nga yëg njariñam. maanaam tey jàngkat yi fajkat yi ñi yëngu ci sécurité ñi yëngu ci wàllu koom-koom ñëpp ñoo soxla jumtuwaay yooyu ndax dana tax seen liggéey gën a yomb gën a yaatu ëpp bénéfice gën a néewi coono loolu moom ku xam man ko seere loolu moo tax muy loo xam ne fi mu ne nii mënatu ñàkk dund gi moo ko soxla mënatu ñàkk. léegi nit dana génn këram ñëw taxaw ci buntu kër bi di fëgg tolloog genn wàllu waxtu ay sàcc sax mën nañ ko fekk agressé ko ndax guddee léegi bala ngaa jub kër gi ngay téléphone ñu ubbil la. kon bari na daal njariñ yoo xam ne làmbu daj la yomb naa misaal ku ne ci noonu buñ la ne woon tey yow loo jariñu ci réseau bi da nga wax lu leer njariñ. fi ni ñu toll nit day ngeen wàccub liggéey ñu war koo ñaanal mbokk yi war a daje tey da nga daan bind leetar fajaru yónnee ko RTS ñu yóbbul la ko ko ñu naan tàggeeb suba wala bëccëg ñaari yoon ñett yoon lañ koy tàggee. léegi nag ci saasa nga koy dugal ci benn réseau mu tas àdduna bépp te it du fa jógati léegi benn lañ la koy waxal nga fayu la lañ la fayu ko ku ko déggu ko woon am na ñoo xam ne waxtu wu duñ dégg rajo duñ ko mën a dégg. kon ci bunt yëpp mën nañu wax ne am na njariñ lool nag loo xam ne jàpp naa ne njariñ loolu nit ñi war nañ ko jël jox ko jariñoo ko ndax li ma waxoon sànq ne al hikmatu dallatul mu'min loolu noonu war nañ ko jël al hikmatu dallatul mu'min ci bunt boobu la ko jullit war a jële xam ne bu mu jàpp ne ab tubaab a ko liggéey nitu ko moom ndax tubaab bi li ma wax sànq ni créé wu ko da ko tarkiib daa jël bagage yàlla lu yàlla bind bàyyi ko ci suuf si jox koom xel mu jariñoo xel ma ngir boole yooyu ba am lu mën a am kon alale nit la yaa ko moom am nga ci wàll kon dañ ko war a jariñoo waaye ci wàllu yi ñu wax nii sëñ daara yi war nañ ko jël di ko jariñoo ci njàng mi ak njàngale mi di ci yokk seen xam-xam fi mu ne am na ay dawaraat tadribe yoo xam ne wàllu gooy yëngu gu ne am na ci waxtu wër ñu ciy def ñu lay yokk ci wàllu boobu nga xam tey boo ci lay dellu day mel ne bis bu set yaa ngi jàng duruus yu bees sam njàngale dana gën a yomb gën a jag waaye gone yi ngay jàngalit mën nga cee jariñu ba teg leen ci yoonu xam-xamu leer kon am na njëriñ waaye nag mbokk yi noonu mu amee njëriñ noonu la amee loolu moo tax yitte ji mi ngi nekk ci nu ñuy fexee ba jariñu ci te duñ ci loolu mooy jafe-jafe bi ndax fi mu ne dëgg la ni mu amee njëriñ nii waaye bari na ci nit ñoo xam ne du njëriñ li lañ jël waaye lor ji lañ jël. am na ay lor yu bari ci wàllu diine am na ay lor yu bari ci wàllu culture am na ay lor yu bari ci wàllu koom-koom am na ay lor yu bari ci wàllu wér-gu-yaram yoo xam ne tey mi ngi koy yàq société bi ci loo xam ne dañ ko waroon a mën a jariñoo waaye dañ ci loru ñoom kon loolu it jàpp naa ne jar na bàyyi xel ci wàllu diine tey yàlla dafa ñu santoon ne lu ñaaw nañ koy nëbbu waaye réseaux sociaux yi tax na tey siiwal aw ñaawteef métier la
am na ñoo xam mooy seen métier dañ koy jéem sax défendre di wane ne ñu bari ñuy gëstu ñaawteef yooyu di ko tasaare soo leen di jàmbat di leen wax dañ lay wax ne le suñ ko waxutoon doo ko xam dañ lay wax ne suñ ko waxutoon doo ko xam ñaawteef mbokk yi yàlla moo bëgg ñu di ko nëbbu inna alladina yuhibbuna an tashia al fahishatu fi alladina amanu lahum adabun alim fi dunia wal axira suñu borom moo ko wax. kon dafa mel ne yàlla bëggut ñaawteef di tasaaroo. yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam nit ñëw na fi moom ne ko daa def lu defuwut bëgg ñu rey ko. yonent ay salaam daf ko ba noppi ne ñaawteef yii ku ko ci defati yàlla suturaal la na nga suturaal sa bopp te tuub ndax ku ñëw fi man kat wax ma li nga def dinaa dawal ci sa kaw attu yàlla nga xam ne ku daf ba yoon war ko rey su ma nee suturaal boppam bu kenn yëgit na ko def bu tuubee yàlla jégal ko. kon mel na ne ñaawteef waru ñëw bëgg muy tasaaroo waaye nag réseaux sociaux tax na léegi ñaawteef moom mi ngi ci mbedd bi loolu ma wax léegi am na ñoo xam ne métier lañ ko def di ko ndamoo di ci liggéey bu dégg bëccëg lañ am ci lañ koy am nga xam ne saa su ne li ñuy fas yéene mooy barab sàngam nangam lu ñaaw am na fa ñu génn ci buntu boobu tey ci ngeen di dégg yi ñaawteef bari ngeen di gis nit kuy jëw nit kuy wax lu waxuwut nit kuy génne lu mu wërta génne ñu tasaare ko te li ci doy waar gën a mën a mata moytu ci réseaux sociaux yi waaleykum salaam wa rahmatullah bi ñaan li gën a mata moytu ci réseaux sociaux yi mooy di ne nit ki na bàyyi xel ni lépp lu mu ci dugal mënatu koo génne man ngaa toll ci sa ndaw yi def yëfi ndaw daf ko ca dem ba war a doon mu kàllaf war a doon kilifa sa njaboot wër la mën nañoo xëy génnewaat ko ndax moom lu ci xas dugg jeex na kenn mëntu ko génne kon lu ci waaye def na loolu jàll kon yu ñaaw yi ci nit ñi dugal ak loolu ci mën a joo jëru ko ndax tasaarew ñaawteef la te yàlla da ko ŋàññi dig ci mbugalum àdduna ak àllaaxira ki koy def mbugalum àdduna ak mu àllaaxira la yàlla dig kii siiwal ay ñaawteef kon ñaawteef yi jamono yooyu mooy génn wax ko ci mbedd mi ñi nga dendal dégg ko léegi ñaawteef boo ko waxee ci réseau bi àdduna koy dégg benn bi ci des it dootu fa jóg dafay des ba faw ay aj yàlla di ñëw di xam ne yow defoon nga fi lii waxoon nga fi lii kon mën nañoo wax ne li muy yàq ci wàllug feeñal ay ñaawteef kenn mënu ko wax waaye li muy yàq ci yombal ak mbon maanaam am na loo xam ne nit ki bu ko xamul mësu koo gis mësu koo dégg yàlla mën na ko ca musal. xam nga tawféex ji mag ñi amoon mooy barab yu mel nii ba ko sëriñ bi sanc ñoom ak sëriñ bi ak yàlla ñoo fi ne nga xam ne mu jaradu teg la fi defuñ ci yow dara sax da ngay daal di baax ndax wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a waaye wa ja'ala lakum sam'a wala absaara wala afida nit bët li muy gis ci bët di ko dégg ci nopp mooy dugg ci xelam buñ la tegee ci jaww joo xam ne mbaax la mbaax ngay dégg di ko gis faaw nga baax loolu nag réseaux sociaux yi dañ ko yàq fi ne li nga xam ne lu mënta ñàkk la ci yar bu baax mooy bii asaliha environnement bu baax nga xam ne nit ki li muy dégg di ko gis lépp daa war a jag fi mu ne nii réseaux sociaux yi tax na loolu mënta am amul benn barab tey boo mën a wax ne lu bon néewu fa benn barab laa wax boo mën a wax lu bon néewu fa ndax yi ne ci machine yi mooy bon yëpp a ngi ci te li ci jot tax a jot dafa yomb lay jut alal lay jutum xel lay jut ay at lu ne mën nga ci jote kon ñaawteef bu jégg daya la woo xam ne nit ñi war nañu yëg danger bi ci nekk ndaw loo xam ne dafa judd di dund ci loolu ba màgg nit mënutu ko defar ndax am na loo xam bu xasee sëxin ci nit xol bi mooy dee yàlla ci yàlla musal day mujj dootu jariñu soo koy wax lu baax sax day mel ni danga koy tànqal boo tax ngeen gis gone yoo xam ne foo leen fekk ña nga teg ay écouteur boo leen di wax dara buñ dindee tuuti wax ji kiiw leen dañu daa koy delloo nopp bi wan ne la teluma la ba fi mu ne nii ci daara yi da ngay ne ci biir classe di jàngale ab élève ne fa takk écouteur ne day jàng waaye yu màqul te la muy déglu boo ko gisoo dara jagu ci waaye chronique na ci moom ba mënatu ko bàyyi kon mel na ne réseau yi am na njariñ lool waaye li muy yàq it mat naa tax ñu bàyyi xel lu baree bari mi ko yàq ci ay jikko ci tasaare yu bon yooyu ak di ko xemmem loo nit ñi
dafa am ñoo xam ne fi ni seen métier tey mooy waxtu wu ne ñu ngi créer ay émission ñi ngi defar ay film di ko ci jàllale di ci xemmem loo nit ñi ak mbon di ci fekk lu diini araamal ñu ne daa dagan di ko wane ci anam goo xam ne day mel ne lii diine tegu ko fenn. gis ngeen bu yàggut ab julit bu jigéen bëgg a sëy ak julit bu góor ñu di ko wane noo xam day mel dal diine moom lii tëg ko fenn. lu tax mu leen tere ay nit doon ay nit bokk di ay nit seen xol bëggante ñu ne leen war leen a ànd loolu boo ko waxee gone gu dara néew ci moom day jàpp ne diine ji teguut ci yoon te loolu ku ko jàpp al ko yooyu yi nga xam ne mat naa taxaw ci la mbokk yi. am na ñoo xam ne seen liggéey yëpp foofu la jëm bis bi yàlla sàkk ñu génn yoo xam ne ñenn ñi it profité ci di def loo xam ne war nañ cee def ndànk. gis nga thawra français biñ bëggee daaneel église bi ci France taxawal fa laïcité am nañ téeméeri at di diaboliser këri diine yi ak niti diine yi ci ay film ci ay théâtre di leen saboter ba mujj ñu woyof toy ci bëti nit ñi. population yi bu ko seetee ab labbe kañ ko doon théâtre lay gis kuy defi njaaxum di lekk alal nit ñi di tappale mujj na tegootu leen fenn bañ leen di daanee kenn waxul ñëpp ci ànd. lii ngeen di gis ci théâtre yi ñuy saboote sëriñ si ab sëriñ ne fee di waxoo ni mel ni man daanaka mën ngaa wax ne sëriñ diw lay wax muy def yoo xam ne gis nga danse bi ci nekk gone gi yooyu seetaan bu sëñ bu baax génnewoon romb ko kooku la xelam dem parce que acte yi sëñ bi def lay def ba pare nag wan na la nag daal fii la ko teg loolu garaaw la mbokk yi te amut daanaka tey Sénégal télévision boo xam ne amut film boo xam ne ña ngi koy saboté lu mel noonu benn ponk ci diine wala kàngami diine yi di leen saboté bu yàggee xale yi ci juddu dootuñ teg fenn ab sëriñ dootuñ teg fenn nit ku baax dootuñ teg fenn diine te su boobaa nag moom hiya taamatul kubra kon loolu lu mat taxaw la waaye di ko seetaan nii rek wala nga jàpp ne soo néewu ci loolu du ko saafara ndax xale yi ñoom ñi ngi koy jël fi mu ne nii am na waxtu yoo xam ne bu jotee am na film yoo xam ne looy def loo sa gone soo bëggee mu jag négal moo loolu jàll te lañ cay topp dara baaxu ci ña ngi cay topp défendre loo xam ne l'islam moo ko tere war a ñu di ci jéem a rafetal lu l'islam ñaawal wala ñu ci jéem a bonal lu baax toujours am na ci film yi moo tax yooyu yu mat di bàyyi xel la dama faral di wax ne yu mel noonu ya andil sa njaboot internet sa biir kër ba pare contrôler woo leen danger gënu ko rëy mooy ne buñ yàqoo bu ko jiñ kenn yaa leen yàq ndax yaa leen jox nga jumtuwaay pour ñu yàqu ndax li ci nekk yàqu gi da gën a yomb defar gi moo tax loolu way jur yi war nañ ko bàyyi xel yu mel noonu bo mën nañ cee jël lu amal njariñ gone yi tubaab yi bon yi sax nga xam ne gëmuñ diine gëmuñ dara àdduna képp leen tax a jóg fexe nañ ba seeni njaboot dañ leen a gëmloo ne nangam fii ak amoo nangam yaat war a koo xool ba mu ne ci seen xool nga xam ne gone gi moom kenn bu toogoon ci barab moom kenn néew fa it boo ko ne seetaanal lii da lay wax ne lii waruma ko seetaan parce que amaguma 18 ans fii nag dañoo ubbi bunt bi ubbil gone yi bunt yi léegi li ngay mën a amee téléphone dem connexion dëdd dara lu yomb la ci xaalis kon ci wàllu googu nañ xam ne réseau yi mi ngi yàq loo xam ne defar ko du yomb bu jaxase àgg ndax ay aj yàlla lay doon pour nga defaraat leen moom daanaka mën nañu wax ne ab xarnu da nga ko romb loolu mat naa bàyyi xel bi ci des it mooy bu dee ci wàllu koom-koom am na ñoo xam ne fi mu ne nii li ñuy yàq ci xaalis duñ ko yëg sax ndax fi mu ne kër yi jaay yooyu waxtu ne ñu ngi lay gaaral yomb lu ñu jàpp ne lu yomb la ci yow fekk ñoom li ñu bëgg mooy jariñ na nga fexe ba affaire bi xas des ci sa xol mënutoo ko bàyyi waxtu wu ne da yaa ngi jënd yaa ngi ñàkk xaalis fi ne tey gone lu mu tuut am na dépasse internet boo xam ne bu léegi defu dara it moom bi set dana dugal nangam ngir connecté wu ngir mën a dugg ci bon yooyu kon ma ngi ñàkk xaalisam beneen bi ci desit ci wàllu wér-gi-yaram mi ngi yàq ci nit ñi lu baree bari na lool fi ne nii ndaw ñoo xam ne seeni bët baaxatul ndax sëgg ci écran danger la ci wér-gi-yaram ci wàllu bët rawate na nga di ko seetaan ci ak lëndëm
moom li mu gaawee ci yàq bët doy na war. bi ci desit sëgg ni ngay sëgg nii rek doomu aadama sëgg lu yàgg baaxut ci wér-gu-yaram moom yax yi day mujj saxin ci loola gis ku jekki-jekki sëgg mëntu si gi loola ko waral ak di jugu yàgg gi am na yoo xam ne boo koy topp bu jeex nga topp leneen mën ngaa xëy fii juróom benni waxtu yu jokkaloo nga toog benn pass doo yëngu loolu ku ne xam ne baaxut ci wér-gu-yaram baaxut ci wér-gu-yaram te nit ñaa ngi koy def te duñ ko yëg kon mi ngi lor nit ñi ci seen wér-gu-yaram ci anam gu yaatoo yaatu bi ci desit dolli ci bari na xeeti wér di xol yu muy teg nit ñi ndax saa boo tegee téléphone ci sa wet teg taal ab rajo wala télévision saa bu sonee da ngay gis réaction bi dal ci télé bi wala rajo bi xamal ne ci sa yaram it mi ngi am réaction yooyu nga xam ne toujours mi ngi jeexital ci yow bu yàggee mooy dem ba sa xol ay wér tam lu ja dugg nga xam ne boo gisee dañuy wax sax naan li tane mooy nga di ko dégloo nopp càmmooñ wala nga yor écouteur ca écouteur it ab nopp bu tëjoo lu yàgg bu baax ci nopp yàlla da ko bind ngir mu ubbi ko di noyyi yow nga di ko tëj guddeeg bëccëg nga roof ci loolu baaxut ci nopp bu yàggee sa nopp tam la réer te am na ñoo xam ne guddeeg bëccëg ña nga takk ay écouteur seen nopp loolu baaxut ci nopp kon ci wàllu wér-gu-yaram réseaux sociaux yi mi ngi yàq lu bari mi ngi yàq bati nit ñi mi ngi yàq seen dégg mi ngi yàq seenu yaram di leen jox sax suukar ndax di jugu yàgg ñàkk yëngu bu yàgg day tax nit ki am suukar mbaa mu am jabet mbaa mu am tension ak yu demee noonu nga xam ne tàyyeloo na nit ñi benn bi ci des it relation yi war a ndox diggante nga xam ne wax nañ sànq bokk na ci ay njariñam jokkoo gi waaye ba tey fii ne réseaux sociaux yi day gis famille ñu nekk ci biir kër toog ci salle bi kenn du wax ak kenn ci ñoom du wax ak morom kenn ku ne yaa nga takk écouteur am waa ju ne fu sore moom ngay jokkal di wax ak moom mu mel ne salle bi kenn néew fi léeg-léeg nga dikk nuyoo lu yàgg kenn du la fay ndax taluñ la am xel mooy dégg te ñoom dégguñ la kon ànd gi mag ñi daan dajale ñu dajale njaboot gi ñu toog ci benn ëtt di waxtaan ku wax ñu déglu la boo noppee ñu tontu ñëpp jariñoo jumtuwaay yi tax na nit ñi dañuy toog ci ëtt yi waaye waxtaan duñ kenn ku ne am na koo waxtaan la fu sori waaye ñii nga dandal moom waxtaan toog ñoom kon day dagg ay relation loolu jur na nga gis léeg-léeg romb nit nuyu ko fayu la nga jàpp ne dalaa tëggut fenn na fekk yëgu la mi ngi jàkkaarloo yow waaye li muy wax ak fa xel ma nekk tax na gisu la kon bari na ci wàllu googu lor yoo xam ne mi ngi koy lor ci biir ndaw ñi rawatina ndaw ñi nga xam ne nii dañ leen a soxla ëllëg ngir yu bari au lieu ñu jàngi léegi xale yi jàngatuñ dara ba pare jumtuwaay la bu efficace ci tricher maanaam téléphone yi gën a mën a dimbali am élève mu tricher la bokk léegi bokk na ci sart dañ lay wax ne la booy def examen bu yor ak téléphone bu njëkk dañ lay wax na nga ko fay xale yi mën nañ ci def pexe yoo xam ne saa bu ñu ko soxla jot léegi ñu ne bu ko yor parce que jàngatuñ xam lu ñu def enregistré liñ jàpp moom nga leen tontu suñ dëkkee moom la ñuy nekk di ko déglu boo laajee ñu tontu la mel ne xam nañ ci dara fekk xamuñ ci dara kon mi ngi yàq am njàng bi ci des it nit ki war a jël ak bind war a toog nafar ko ci daara ji dañuy daan jox bind beqi loolu robo toppal la ko ne la demal fee nga jàng ko téeméeri yoon léegi genn gone guy tëral ak bind jàng ko ñaar fukki yoon amatul da koy xool nii teg ko ne xam lu muy wax baat bu ma ci fàtte jëli cassette si Abdourahmane jàngat ko toppaat ko ci naa faral di wax ne cassette yooyu toppaat la gën a man ci jàngale nit ab sëriñ boo ko yilifee naa ko waxal ak noppi mënu lay jàngal mag ñi jàngoo ba fët wala yu mel noonu ñooñu la arrangé da baax ci ñoom wala boog mag mu am yitte ju kawe waaye dafa am xale yu ndaw yoo xam ne tey dematuñ daara jàngi boo leen waxee mu ne maa ngi jàng ci cassette yi am naa ko ci sama benn kale def naa ci téere yëpp saa yu mu xëyee dinaa jàng wala saa yu mu amee jot loolu it bokk na ci lor yi daa tax yitte ju suufee yitte nit suufee ndax du tala jàng jàpp na ne mbir dars baa ngi fii saa yu ma féexee nekk ci te duñ féex mukk
duñ feex moo ko ndax saa bu ñu génnee ci benn mbir dugg ci beneen. réseaux sociaux bokk na ci loroon xeetu dorog la bis boo tàmbalee jëflante ñoom mënatu ko bàyyi dañ lay doroge ci ab film mu nekk mu salsal saa boo ci noppee bu jeexee tey nga yàkkamti suba ba beneen bi ñëw saa bu waxtoo jotee julli sax bu jotoon doo julli te seetaanoo te loolu li muy wax nii ñu bari ñu ne ci kër yi ñu ngi koy gis seeni njaboot jóg leen julli nga wax ba sonn ñu ne la xaaral ba film bu jeex te la muy jàngale lépp ak mbon la ak dund gu amul njëriñ li ëpp ci film yi mbokk yi tey dund giñ ci wane amul fenn ci àdduna ñëw dund la woo xam ne dañ koo jeneer waaye amul léegi nag wan la ne am na ñuy dunde nii loolu sàcc su tasaaroo aussi bokk na ci li ko waral benn waaye bu gis ne ponkal la bari doole te dund gii ndeke am na ñu koy dund war naa ko mën a dund léegi naa dem toj këri jàmbur yi pour am dund ko benn bi ci des it yàq nañ ci ne ni ci doomu aadama bu njëkk bu masaan a gis ku gaañu deret di sotti dootu xool léegi nag xale yu ndaw yi la ñuy génne nit dagg bopp ci seen kanam yana koy dem xale yi di ko gis di ko miin ñooñu rey nit dara ci ñoom te tàmm doomu aadama lu mu xas tàmm woyof ci moom te ci film yi yooyu yëpp ñu koy def rey nit daggate ko defar ay image yoo xam ne dañuy fexe ba gone gi yërmande ak di ñeewantu jeex ci moom kooku bu ëllëgee bis boo ko joxee nga ne ko roy ma diw mun la ñaata nga may fay lay wax xalaatul yàlla xalaatul ku rey bakkan loolu bokk na ci lor yi nga xam ne réseau yi am na ko yàq gi nag ci ñëpp la ko jëmee ci ñëpp léeg-léeg jotaay yu mel nii nga gis ko fi toog dana ñëw ba génn li mu wax du ci dégg dara ndax ma ngi ci téléphone ba di xool fii fi toll ci jumaa yi sax da cee am léeg-léeg ma gis jàkk koo xam ne dañuy julli mu takk écouteurs yi di déglu ay xabaar loolu mooy lan mbokk yi yàlla ñii dee leen war a wan ginnaaw lépp di déglu xabaar yoo xam ne même boo xamee la ci nekk amul la njëriñ li ci ëpp ay ñaawteef ak yu dëgg lañ lay wax waaye dem ba nekk dorog ci yow julli sax dootu ko def te tëg ko écouteurs yi bu dee ci jàkk ja imam ju xutba yaa ngi tiim kii bi di xool Facebook bi lu ci génn tey buñ la laajoon imam lu mu doon xutba boo génnee doo wax dara nga xam ne fi ne tey li ñuy tuddee neenal jafe na nit toog nii rek na nojju nii tey gis magum jëm mu jékki-jékki toogal daal di génne téléphone bi tàmbali di foofu rawatina di ci def ay jeu yoo xam ne gone yu ndaw yi amagut ñeenti at amagut lu ñuy def ñoom lañ ko créé am mag yor ko di ci foofu mbokk yi di naw boppam nag bu defee trouvé dara daal di bëgg loo xam ne sa sëtu ñeenti at moo tax ñu def ko loolu ci lor yi ci nekk yoo xam ne war nañoo ñor ci yooyu bàyyi ko ba ci la xam ne ay jumtuwaay yi ñu soxla la ngir dara bu jeexee daa war a jeex waaye dem ba nag ba mënuñoo tàggooteeg moom kuy dox ci loolu nga nekk jur na lan ba ci suñu mbokk jigéen yi bari na ñoo xam ne dañ jékki-jékki seen cin jàpp te réseaux sociaux ko jàppal dañuy taal tey fële ne xaaral ma àggale lii ba far fàtte dañoo taaloon ba cetu xiñ la xeeñ leen rek ñu daw lañ toggoon lépp yàqu wala ñuy paase ba lakk yére ngir topp yu mel noonu sànq seen waxtu ci yu mel noonu loolu it bokk na ci yi nga xam ne tasaaroo na loolu mbokk yi bi ci desit nii mu amee ay groupe WhatsApp yu baax ñuy jàngale xam-xam di ci dundal ak mbokk mbaa xam ngeen ne noonu la groupe bi sàcc yi amee groupe WhatsApp di ci joxante xabaar di wax fu yëf yi toll bari na tey ñu toj seen bitig ci groupe WhatsApp lañ la toppee ba xam fi nga nekk toj sa bitig sàcc la kon loolu mooy problème bi mooy niñ ko mën a jariñoo ci lu baax noonu lañ ko mën a jariñoo ci lu bon maanaam sëñ daara yaa ngi koy jël di ko jariñoo di ci jàngale téere yëpp di ci jokk seen mbokk waaye sàcc saan koy jëlit di ko jariñoo di ci doxal seenu càcc di ko ci organiser di fexe ba mu gën a yomb ñi ci des it noonu rendez-vous yi ñu ci joxante it léegi problème mooy sa doom sa biir kër man nga ne man sama kër kenn du fi dugg man nga ko wax waaye bu fekkee ne jox nga sa doom téléphone man am connexion na nga xam ne wax ne kenn du fi dugg amut benn problème du dara da ngay tëj sa gone ne ko boo sëlmatee génn nga tëri mu ne waaw dem tëri
waaye ci bit la fanaan guddi gépp mi ngi jokkoo di wax lu waxuwut di def lu defuwut bu xëyee romb la nga ne sama doom ji demul fenn te sa doom ji toogul fenn loolu bokk na ci loru ci nekk moo tax nañ am jar na jox ko yitte dëgg la baax na lool am na njëriñ lool waaye nag nañ bàyyi xel danger yi ci nekk suñ ko defut ndaw ñi au lieu ñu jariñu ci dañ ciy loru te am na ndaw fu ñuy àgg nii yow fi ne ni nga mel ni di ci góorgóorlu ci kanam tuuti dara dootoo ko mën ci gone yi dafal mun la defuma ngay man loo ci man ëppatoo ko doole boo xàccee dóor ko mu téye sa loxo bu dëgër ne la papa looy def nii bés la ba dootoo ñemee wax kooku danga koy daal bàyyi yooyu nag balañ ca àgg nañ fexe ba ndaw ñi xam responsabilité yooyu ndax weesu nañ jamono yi tëj nit léeg-léeg gis koo xam day wax ne man sama kër yooyu du fa dugg maanaam fi ne sa doom yi ngi koy tere ñun ñëpp ko am saa buñ la rombee nag daañ ci xam yoruñ dara waaye ginnaaw buñ tëjoo seen nekk tëju bala nga faa dugg da ngay fëgg ñu ubbil la bala ñu la ubbil dencaar yëpp moo tax fi mu ne nii mbir mi du mbirum tëj nit weesu nañ jamono jooju waaye yee leen yar leen jàngal leen yar leen yee leen moo des bañ suñ dikkatee mën a tànn ni ki nga xam ne tey soxla su ma doon boo demoon ci jabar am nañu fay dem di jël lu baax ñenn ñi def di jënd lu bon ñu baax ñi lu baax lay jënd mën ngaa fexe ba it bii di internet sa doom saa bu ci duggee lu baax lay wër am na ñoo xam ne ab baatu ab ci masala la ñuy wër toujours lu ca borom xam-xam tontu ñii ay baat ci dictionnaire yi ñii di wër conférence bu sëñ diw defoon ñii di wër conférence bañ defoon màggalu sëñ diw am ñoo xam ne nag am pecc mu bees la ñuy wër ak yu demee noonu loolu nag li nga man mooy yar gone gi yee ko ba bu ëllëgee moo xam ne fecc amulu ko njëriñ man ko ak di ko seetaan amulu ko benn njëriñ te it nag ak yaramu naqari la gën a jege maanaam ñiy fecc di jàllale tànk li ñuy def la ñuy dëgg ci ay kunung soo ko fayoon di xool image ba ñuy def da nga naan ñoo nit koy say mu nekku ñoo xàjjale acte yi benn la kon amul njëriñ loolu boo ko ci yee ba mu yow nag dana xam ne yàlla bindu ko woon ngir fecc amul njëriñ nag dana fexe ba xam ne li ñuy rawee mooy njub fexe bokk ci ñi raw luñ soxla ci xam-xam nga bokk ñi ci mën a jëriñ su boobaa danga koy bàyyi mu dem kon jàpp naa ne foofu la yëfi toll lay il faut ñu gën a jëmee suñu ndaw ci ñu xàmmee ne internet baax na réseaux sociaux baax na waaye nag loolu yi ci nekk nañ fexe ba fa nga ko suñu mën a jëriñ bu dul loolu njëriñ yi li muy bari dootu feeñ ndax li muy bari loolu yu néew mën na ko yàq ndax nit ki bu demee ba chronique ci seetaani caaxaan chronique ki seetaan ay caaxaan nga xam ne mënatu déglu ak waaree te ab xol lu bon bu ko yàggee dégg mënatu su baax day dem ba kalabarana ala qulubihim wal iyaazu billah moo ci fa lay àgg su boobaa nag ngër nga dindi ko ci moom beneen jafe-jafe la loolu fexeel bu mu fa àgg waaw xale bu ndawit ay bëtam yàqu su doxee ñaari jéego tàmbalee xëxët ndax ak wérat yi te toog jataayu yàgg moo ko teg ak sëgg lu yàgg ay bëtamit neexatut ndax yàgga tiim ay image ay écran gone googu du mooy defar àdduna li ñuy seenu ci ëllëgi diine ji ak yoon wi du ñoom ñoo koy defar waaye mën nañ ko jariñoo ci fexe nag ñun ba Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu li mu taalif ci xam-xam yoonu murid taalif ko ñu fexe ba jariñu ci fi ne tey am na jullit ñoo xam ne yaakaar naa ñi créé woon internet bu ñu xamoon li ci jullit jariñoo duñ ko def fi mu ne nii bépp xam-xamu diine tënk nañ ko ci ay logiciel def ko ci internet fi mu ne nii mën nañoo wax ne la bépp xadis ci ahadis yu doy salaam ak darajatu xadis bi ak ñi ko solo loo ci soxla mën nga cliquer xam aaya alxuraan tafsir yëpp daanaka boo ko bindee ne tafsir sàngam mu génneel la wan la nam ko tafsiree téere xam-xam mazahib fiq yi mazahib yëpp seeni maraaji am nañ ci biir waaye ñun nag jàll boo xam ne dañ cey dem di ci duggi waaye dugaluñ ci dara kon war nañ caa yóbbu Sëriñ Tuubaa nag ndaw ñi nañ leen jëme foofu ñu fexe ba au lieu ñu ne di seetaan ay caaxaan nañ defar ay logiciel ba tey jii xasiday sëriñ bi boo ci soxla woon benn bayit xam ca benn baat boo bindee baat bi mu indil la bayit yëpp am na nag
ay ndaw yu ciy liggéey di ci doxi jéego yàlla na yàlla barkeel leen waaye yu mel noonu moo soññe nga xam ne xale yi buñ tiimati ar kii lii wër waaw bayit sàngam fan la ko sëñ bi wax ñaata yoon la ko tudd bayit yim jegeel yan la te loolu yomb la mën nañoo fexe ba tey suñu mag ñu baax ñi ridwanullahi alayhim seen intaaj ci xam-xam yépp nekk ci kenn ëpp ñu ay mag ñu baax ñu def liggéey yu baax waaye tey boo doon wër internet ñu mel noonu doo leen gis daanaka loolu nag ndaw ñi kenn ku ne kër ya nga ne ndaw ña fa nekk nañ leen tàggat ci informatique waaye wan leen ne nag liggéeyal ci diine ji liggéeyal ci maam yi mooy seen warugal yéen bu nit ñi seetaan ay caaxaan fexeel bis bu yàlla sàkk ngeen dugal ne maam nee na nangam muy lu am njëriñ dema dem ba it tey ku soxla woon Cheikh Ahmadou Fadiama ci làkk wu mu mën a doon ci àdduna boo ko bindee mu jox la kuy kooku fu mu jaar lu mu liggéey lu mu injaas lu mu fi bàyyi lu yomb la jariñ yi foofu lañ toll nañ fexe ba jëmale ko ndaw ñi su boobaa buñ ci amee ay résultats dootuñ tal sax yeneen yi waaye bari na ci loo xam ne nag vide la ak vide la ndaw li dañoo defut ñoom dara ñu toog di seram yàgg ñu gis ndaw mën toog noj dama ko faral di wax ne leen gone gu ndaw bu ngeen gis mu ne cell xam leen ne wéru xale bu ndaw yi dala bu jàng yi ngeen di jàmb toujours naan dafa léegi dafa nangam c'est normal gone gi di baj di yëngu saa bu ne tekk xëy waxut dara xamal ne wéru tekk jooju nag yëngu boobu nag da nga ko war a orienté ba mu jëm ci lu ko amal njëriñ bu ëllëgee kon fexe ba bëgg luñtu dañuy wax fi ne gone gu ndaw fowukaay boo ko jëndal li muy njëkk def mooy yàqut de day jàng moom li muy lijjanti mooy lu ci ne ak lu mu doon fexeel ba teg ko ci yoon woo xam ne boo ëllëgee lu mu yàq mu xam lu mu doon bu màggee doon kilifa gu ñu soow ci xam-xam kon fu mel noonu mën nañ faa jëriñoo réseau yi fexe ba ndaw ñi am ci yëg di ci liggéey ay liggéey ba mu demee ci kanam tuuti su ndono lii ñu am lépp des ci biir ndaw ñi di ci xëccoo ku ne maa ci man sa morom fexe ba tey ñuy jongante xasiida sàngam sëñ bi fan la ko taalifee ci yan condition la kan la ci doon waxal lépp mën na dugg internet bi ni ci ahadis yu islam duggee ba tey jii mën na benn ahadis réeru bu ko defee danañu dimbale ci ndono lu bari li réer lenn li boole nañ kook ay mag denc ridwanullahi alayhim yóbbu nañ seen xéewal yóbbaale suñ njëriñ ndax yooyu Sëriñ Tuubaa da doon tere ne lépp lu fi nit bàyyi teñ man ko jëriñoo wala su ko dee jàlle moom te bari nag ay téere yi alxuraan téere yi xam-xam téere yi njëriñ yoo xam ne tey ñan ci sëg yi ak yoo xam ne nag jinax yi ñoo ko lekk ak mag moo ko denc tëj ko fenn nu ngu bët tege ci ba génn àdduna nga daaj di ko fekk mu yàqu léegi nag internet a ngi nii boo xam ne loo cee denc mën na faa des ba illaa yawmil qiyaamati ak ba soobu yàlla bokk te it aj yàlla ñëw yëpp danañ ci mën a jariñu léeg-léeg nit for ab téere ci internet daf ca gëstu génne ko bari na téere yi kilifa yi mag yi taalifoon fi ne tey maraaji yi Sëriñ Tuubaa di tudd ci tasawuf ñoom Mouhamadou Khalifa ak Cheikh Mokhtar Kounti yu bari dañ ko daan dégg tey téere yi ñu ngi koy am ci internet bi léegi lenn lu nekk nga xam ne bu ñuy liggéey ci mbindi sëriñ bi day yomb lu ci nekk nga xam sëriñ bi nam ca jariñoo ak lam ca yokk foofu lañ fi jëmee ndaw ñi bu baax réseaux sociaux dana am njariñ te loolu dañu mucc ci loolu maa ngi jéggalu di baalu àq na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu